Africa Channel maa ngi nuyu ñëpp su ne seen tur ak seen sant di nuyu seen site bi waa Africa Channel di ñaanal yàlla defal jàmm yéen a xam ni ngeen si bëgg yàlla nañ ko yàlla defal nuno fogole seede me simna nun ngonum fay sima ngonu ke no seede da caare simnam a jaajafalam a coom wàccu waayef rawatina fane jonwa fane gen ma waaye caat benn jeune la rek bu juddoo Diamaguène jàngee Dionewar yaroo ñaatale xam nga ñoo di pratiquer làmb waaw caat muy dugg si làmb suma juumul fin 2010 waaw dama ñu ko bëri mbapat dugg si làmb dama bëri mbapat naa lu bëri yoon sax mbapat naa si àll bi mbapat Dakar fu ne daal mbapat naa fa waaw doo ko ñëw dugg si àll bi waaw sama promesse lan la maay bëree 14 combats waaw 9 victoires 5 défaites waaw sama combat yi ma gën a marqué sama jaaja sama combat ak ñaari yaar la ak ambulance ak armée bu benn braak waaw tuuse bi defee ma gën a tuuse Zarko la ak Modou Anta waaw fi ma teg sama bët si làmb Sénégal mooy fi gars yi teg seen bët rek mooy couronne bi rek foofu laa teg sama bët waaw tey jii nii ma demee pour l'instant awma combat mais ñu ngi ñaan yàlla may ñu combat waaw promoteur am ñuy dox sama combat ama combat yi ñuy dox mais ba léegi tam ba léegi déggooguñu daal waaw sama doomu ndey si te combat MMA bi dañ ko siy ñaanal xam nga yàlla suturaal ko xam nga di ko may ay combat muy am ndam parce que ñun loolu mooy suñu fierté parce que Cité Sénégal di ko félicité di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm di ñaan tam ñun tam ñu ngi ñaan ñu si tànk yooyu lañ jëm pour dem foofu def MMA wala UFC dem defi ko sax waaw bien sûr waaw suñu bët ñu ngi fa ak suñu xel ak suñu xalaat ñu ngi fa suñu staff ñu ngi siy waxtaan bu baax a baax a baax a baax waaw instant yi moom ñu ngi nekkoon si hivernal bi si vacances yi ñu nekkoon si vacances hivernal benn séance rek ngay dóor muy ngoon maa bi wala suba si mais instant yi comme saison baa ngi waaj tijji 2 séances ngay dóor rek waaw saison bi waaj di wax supporter ñu gën a waajee comme ni ñu waajoon la fois passée rek ñu gën a pare gën a dëggatu xam nga gën a takk laxasaay yi xam mooy loolu gën a takk seen liggéey yaa ma gën a xam ñu ngi ñëw am doole bu baax a baax saison bii di ñëw bu yóbboo ngeen seen xel dal dinaa gën a wane sama bopp bu baax a baax lépp lu làmb yi laaj dañ koy def comme combat bi passé rek amul maye dara te lu ñu may ñu jël waaw à part làmb man caat maa ngi liggéey parce que maa ngi liggéey marché poisson waaw à part làmb maa ngi liggéey waaw yee marié na am naa soxna maa ngi koy nuyoo passage sax di ko ziar bu baax a baax waaw di ma tëjee ak Africa Channel xanaa di leen ñaanal rek yàlla defal leen jàmm defal ñëpp jàmm parce que jàmm si la lépp xëj waaw kuy ñaan jàmm yàlla na yàlla may jàmm yàlla moo yor jàmm yàlla ñu yàlla jox jàmm parce que Sénégal benn bopp rek muñ ko xar ñaar xam nga di waajal màggal gi tam gaa ngi safar gi xam nga di waajal màggal gi di ñaan yàlla ñu dem si jàmm ñëw si jàmm di wax safar itam ñu dawal ndànk xam nga dem màggal si jàmm ñëw si jàmm dem ziyaare dëkku Seexul Xadim xam nga di ñaan yàlla comme la fois passé jeudi ak vendredi bi passé muy Masaalikul Jinaan bi di ñaan yàlla parce que l'islam moo wone boppam ak Seexul Xadim xam nga di ñaan yàlla bu baax a baax mu gën a jëm kanam xam nga ñun kat loolu kese lañ fi am amuñu fi leneen lu dul loolu suñu maam yu baax yi fi nekkoon xam nga ñu gën leen wormal gën leen sàmm bu baax a baax waaw ñu di ñaan bu baax xam nga loolu laa si tëjee tey di gën a nuyu sama soxna tam di ko nuyu bu baax a baax di ko ñaan yàlla may ko gudd fan may ko gudd fan may famille bi yëpp gudd fan ak sama waa kër waaw képp kuy bëggee caatam caat mu ngi lay sant di gërëm di sant waa zone A waa Ben Tali waa Taïba waa Grand Dakar bàyyi ñu kenn képp kuy bëggee caata caata nga lay bëggee di sant waa Africa Channel bu baax a baax